ben jour lañ tassé ntudu dajou pas élage ba ma am lu wax mu téyé boy yow rek ni nga mel non la mel man suma la wax dara dama koy wax waaw kay batay ñi ko yoré xaar nañ ko fay ba élage ba artiste ko yoré xaar nañ ko fay nañ dem wa kërëm ñu fay nañ bayyi lek xaar ci jambour yi parce que man li tax makoy wax xamna ko dafa tassé man anytime ni ma diiw na ma fay sama xaar ba lu mako ba ma dé nako fay su amul mu fay mu ñew ñaan ñu kette dem fayal ko xaar parce que xaar la bakkar la bu mu yoré doang mu jambour nako fay té ki mo posé question moko